makaanatu xadis foofu yaatu na ndax makaanatu xadis mën na nekk ci côté bari waaye nag fi tasri' al islami kon ñu ngi def taxdiidul masala wa kayfa ta'amul ulama al xadis ma'a ruwaati li damaani sixati maa nuqila an rasul sallallahu alayhi wasallam kon ñu ngi indi ba tey beneen nag boo xam ne moo ñu gën a tënk mooy wa kayfa ta'amul ulama al xadis ma'a ruwaati li damaani sixati maa nuqila an rasul sallallahu alayhi wasallam dégg nga kon fii moom taxdiid nañ masala bi xam nañ ne kon ni ñu wax ci mooy ci xadis yi domaine biñ ci wax mooy naka la boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu xadis tegee ay point yu essentiel yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir mën a nangu ab xadis wala mën koo radd dégg nga ñu daal dikk nag daal def taxdiidul kaatib wal kitaab gis nga lii ñuy def yëpp mi ngi ci biir nas ba daanaka taxdiidul kaatib wal kitaab mooy an-nas muxtabasun bi tasarruf min kitaabi taysir mustalahul xadis li muallifi Mahmoud ibn Ahmad ibn Mahmoud Tahaan an-Naimi wa huwa min al-kutub al-mu'tamad fi ilmi mustalah al-xadis def nañ taxdiidul kaatib wal kitaab al-kaatib mooy kan Mahmoud ibn Ahmad nangam nag mooy kaatib bi al-kitaab mooy lan taysir mustalahul xadis ñu daal dikk ci i'laanul xutta daane nag sanaquumu bi taxliili madmuuni nas suma munaaqisu manhaj ulamaa al-xadiis fi qabuuli riwaayaat ma'a bayaani shuruuti qabuuli xadiis inda al-muhaddisiin muda'aman bil adilla ash-shar'iyya kon wax nañ nan lañ ko war a taxliile ci yoon lañuy jaar daa def nag tarxul iskaaliya mooy kayfa xaafida ulamaa al-xadiis as-sunna an-nabawiyya wa maa hiya shuruutu al-ilmi allati wada'uuhaa li qabuuli shuruuti al-xadiis ash-shariif naka lañ tegoon ngir mën a def qabuul al-xadiis ash-shariif dégg nga ñu daal di dikk nag ci ard bi liñ la waxoon at-tasalsul fil ijaaba wa taxliil an-nas ñu daal dëkk daal ne yu'akkid an-nas anna al-xadiis an-nabawi huwa al-masdar ath-thaani li tashrii' ba'da al-qur'aan al-kariim loolu leer na wa annahu laa yasilu ila al-ummati mubaashara wa innamaa an tariiqi ruwaat mimmaa ja'ala mas'alata naql al-xadiis mas'alatan xatiira tata'allaqu bi hifzi ad-diin wa lihaadaa ihtamma ulamaa al-xadiis ihtimaaman baaligan bir-ruwaat فوضعوا شروطا دقيقة لقبول رواياتهم تدل على عمق تفكيرهم ودقة منهجهم العلمي وهو منهج تفردت به الأمة الإسلامية يعني الأمة الإسلامية rek ñoo am xeetu xam-xam bi masha Allah ñu dikk ci daal di nag war a def tafaasiil yi dégg nga mooy dikk daal na shurut qabul al-xadiis inda al-muhaddisiin daane awala ittisaalu sanad أي أن يكون كل راو قد تلقى الحديث عمن فوقه دون انقطاع وهذا يحقق الثقة في سلسلة النقل mooy اتصال السند ثانيا عدالة الرواة وهي استقامة الراوي في دينه وأخلاقه وابتعاده عن الفسق والكذب لقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا kon ñu ngi def istishhaad ثالثا الضبط وهو إتقان الراوي لما يرويه حفظا أو كتابة xataa laa yaqa'u fi al-xata'i wan-nisyaan dabt boobu nag mën na nekk ñaar imma kitaaban aw xifzan raabi'an adamu shuzuuz ay allaa yuxaalifa ar-raawi as-siqa man huwa awsaq minhu fi ar-riwaaya xaamisan as-salaamatu min al-'illa al-qaadix wa hiya sababun xafiy yaqdaxu fi sixxati al-xadiis laa ya'rifu illaa kibaaru a'immati al-xadiis yaa dikk nag ci al-istishhaad bil-qur'aan wa sunna wa aqwaal al-'ulamaa aydan قال النبي صلى الله عليه وسلم من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار وهو دليل على خطورة نقل الحديث دون تحقق وقال إمام عبد الله بن المبارك الإسناد من الدين ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء وما يبرز قيمة منهج الحديث إلى ديك خاتمة لأن خلاصة القول يبرز الناس المكانة العظيمة لسنة النبي باعتبارها مصدرا أساسيا من مصادر التشريع الإسلامي ويكشف عن جهد العلمي الجليل التي بذلها علماء الحديث في وضع منهج نقلي صارم لقبول الروايات قائم على شروط دقيقة ومحكمة وقد أتهم هذا المنهج في حفظ الشريعة الإسلامية من التحريف وجعلها قائمة على توازن دقيق بين النص المقدس والاجتهاد البشري المنضبط kon dañuy gis ne ci biir xaatima bi lan lañ def dañoo def talxiis ci li nga xam ne moom lañ doon wax waaye nag indiwuñ ci benn tafasil ñu dikkaat ci beneen côté beneen exemple bi ñu dina taxliil nas gis nga mooy lañ doon def rek mais anam bii nag xam nga yi dañ leen doon wan rek anaasir yi ñu wan la maanaam ci biir xaatima bi lan ak lan nga ci war a indi ci biir ard bi yan ak yan
yanaa naa seen nga ci war indi yooyu lañ leen doon wan foofu léegi nag bu ñu dikkee ba ci troisième message bi moom nii nga ko war a tontoo boo demee bac ñu bàyyi xel ne muxaddima bii nii jarul ko koy bind léegi nag boo waree bind exemple yaa ngi ci muxaddima bi da ngay bàyyi espace gis nga fii nii ak fii dafa am espace boobu ñu koy bàyyi xel baax a baax mooy commencement faqra paragraphe booy tàmbali da ngay bàyyi espace mooy yoon al hadis annabi asharif al madrasa li tasin islam ba'da qur'an karim isbihi tafahum kathir min ahkam ash-shari'a wa tastakmil معالم الدين غير أن هذا الحديث لم يصل إلينا مكتوبا ابتداء بل نقل عن طريق رواية مما استدعى عناية الخاصة بضبط نقله وتمييز صحيحه من ضعيفه ويعالج الناس موضوع عناية علماء الحديث برواية ووضعهم شروطا دقيقة لقبول الحديث gis nga ñu indi la léegi nag ñu di ko fii تنوين هنا نطرح الإشكال الآتية كيف حفظ علماء الحديث السنة النبي وما هي الشروط التي وضعوها لقبول الحديث الشريف kon ci point yi lañuy tënk suñu taxlil ñu dikk ci arr bi gis nga arr bi ñu commencé ci faxra bu njëkk bi dañoo bàyyiwaat espace comme niñ la ko waxee boo demoon bay def examen arr bi doo ko indi doo ko bind waaye da ngay bàyyi espace rek pour wane ne yaa ngi tàmbali faxra bu bees benn nas yubayyinu nas anna xadiisu nabi lima kaana masdaran tashri'an kama kaana masdaran tashri'iyyan asasiyan faqad awla ulamaa'u al-islam wa xaasatan al-muhaddisiin ihtimaaman baaligan bi sanadihi wa rijaalihi wa dhalika siyaanatan lis-sunnati min at-tahrif wad-das ويؤكد الكاتب أن هذا الاهتمام لم يكن عشوائيا بل قام على منهج علمي دقيق انفردت به الأمة الإسلام عن غيرها من الأمم وقد أدعى المحدثون شروطا محكمة لقبول الحديث وأهمها 5 شروط أساسية kon شروط yi ñu teg ngir قبول الحديث 5 la ci liñ indi أولا اتصال السند ثانيا عدالة الرواة ثالثا الضبط رابعا عدم الشذوذ خامسا السلامة من العلة القادحة dégg nga kon yii mooy détail benn bu ci nekk nag boo ko waxee dangay wax mooy lan comme exemple fi ne السلامة من العلة القادحة وهي سبب خفي يطعن في صحة الحديث رغم ظاهره السليم ولا يدركها إلا كبار أئمة الحديث كالإمام البخاري ومسلم وغيرهما dégg nga léegi nag jóge nañ ci arr bi ñu ñëw ci xaatima bi daa def gis nga xaatima bi xam yaa ngi tàmbalaat beneen faqra wa yataatihu min xilaali taxliili nas anna ulama xadis bazalu juhudan azima fi xifzi sunna annabawiyya fa wadaau shurutan daqiqan li qabuli xadis qaa'ima ala taxqiq wa tamxiis espace bi ñu def mooy tegte na ñu ngi ubbaat beneen faqra même ci biir arr bi sax bu la neexee faqra booy tàmbali nga ubbil ko nga defal ko espace waaye loolu nag kañ lay rafet dëgg-dëgg bu fekkee faqra bu nekk di nga ci wax lu bari suba moom day rafet waaye fekkee faqra yi daanaka sa liñ ci détail du bari lool am na nu muy demee du présentable dëgg moo tax kon bu la neexee bu fekkee doo wóolu sa bopp ci ne li ngay bind dana bari lool mën ngaa def rek ta faqra bu nekk maanaam muqaddima nga wutal ko benn faqra nga xam ne benn yoon ngay def espace ard faqra bu njëkk bi rek ngay bàyyi espace mel ne neen faqra yi ci des jërul bàyyi espace ñaari fa mën a nekk gis nga xaatima ba naa ni nga daal di talxiis buñ ko mënee tuddee talxiis daal di def xulaasatu taxlil tënk li nga doon taxlil léegi nag mooy liñ leen ko doon waxee sànq ci misaal 4 bi mooy ne gis nga bi may def muqaddima fii dama fay bàyyi espace loolu lan lay tegtale mooy fii nii kon danga koy may espace nga xam ne beneen bind bi ci toppaat ci suuf su dikkee moom doo ko bàyyi espace da ngay continuer gis nga muqaddima bi kon fii lay tàmbalee lii lépp espace la bu vide ard bi ñëw fii lay tàmbalee lii lépp espace bu vide la xaatima bi ñëw fii lay tàmbalee lii lépp espace bu vide la kon lii lañ leen indiloon di leen di wax dig daje beneen yoon ci beneen jotaay incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf di leen fàttali nag képp koo xam ne abonné gut mu abonné activé cloche de notification mais aussi partage vidéo yi ngir ñëpp mën cee jariñ ngir lool rek mooy suñu yéene jërë ngeen jëf